tey lan moo tax ngeen initier journée de reboisement pour la commune de Diourbel. donc journée de reboisement bi commune de Diourbel moom moo ko initié donc moom moo am idée de projet bi mais dañ ko def en collaboration avec les mouvements de jeunesse de la commune de Diourbel. donc au niveau du mouvement bi donc ñu gis les mouvements Haalpulaar donc les éclaireurs du Sénégal AEJT Kër Rose Diourbel les organisations de la société civile ak des associations yi nga xam dañuy yëngu ci côté environnement nekk au niveau de Ndayane ak au niveau de CSM. donc apport mouvement de jeunesse yi donc ñoom seen apport c'est une valeur ajoutée par rapport ak initiative yi nga xam ni la commune de Diourbel am na ko donc tey boo waxee ci côté environnement donc organisation yi fi nekk bi ñu fi dajale fii yëpp tey donc ñoom dafa bokk seen domaine d'intervention donc de ce fait nous on est là pour venir apporter notre soutien donc ressources humaines bi mi ngi fi et déjà la commune de Diourbel am na les moyens financiers am na aspect technique yi et tout mais aussi tamit aussi les eaux et forêts tamit aussi ñoom tamit aussi dañoo ñëw indiwaat tamit aussi beneen tamit aussi apport donc tout ce qui est arbre donc matériel technique et tout ñoom ñoo ko indi kon donc les mouvements de jeunesse donc ñoom dañoo ñëw indi seen ressources humaines accompagner leen par rapport ak la mise en œuvre de cette activité. tey journée bii ñu fi réunir nag li ko tax a jóg mooy monsieur le maire Malick Fall député maire moo xalaat ne Diourbel ku gis tàngaay bi fi am ku gis ndox mi ni mu mel ku gis changement climatique yi ni muy def ci àdduna bi ñun ñëpp ñu déggandoo ko kon dafa jot ngir ñun ñëpp ñu soppi doxalin boobu nag ñu ngi ko commencé ci jëmbat garab looloo tax mu ne damay réunir association de jeunesse yëpp boole leen ci liggéey bi ñu ànd ngir changer Diourbel ci situation bi mu nekk ba ci wàllu jëmbat garab surtout. ñu bëggoon a xam tamit sànq ni nga ko waxee yan fan ngeen ciblé pour teg ko fa. waaw comme ni ma ko waxee léegi en français mën naa ne 4 grands quartiers yëpp dinañ leen reboiser de lancement bi dafay doon tey ñu commencé ko au niveau de la mairie. mais suba ala ginnaaw suba di ngeen gis ne fépp ndaw yi dinañ fa dem di jëmbat garab yóbbu garab yi lu ci mel ni mosquée yi district sanitaire yi place publique yëpp dinañ fa dem am na yu ñu ciblé listé naa ko léegi en français yooyu yëpp dinañ fa dem jëmbat fay garab ànd koog monsieur le maire Malick Fall. sànq sa biir wax nee nga jëmbat garab yi dina tax du wàññi inondation lan nga ci. voilà loolu c'est aspect technique parce que soo xoolee soo jëmbatee garab suuf si day dund suuf si su dundee rek dina mën am li ñuy wax infiltration ndox mi dina mën a dugg. mais tant que ay garab amul wala yooyu perméable yeeg yooyu ñooy fatt suuf si boo gisee lii ñu gën a sonal ba nga xam ne inondation yi am mooy déchets organiques yi nga xam ne solides yoo xam ne mënuñu dem maanaam effet plastique yi ñoom ñooy fatt fi nga xam ne pénétration d'eau bi fi la war a nekk fi la war a jaar loolu moo waral inondation yi ngay gis yëpp. en tout cas di lancer benn appel xamal leen aujourd'hui wax nañ ko léegi réchauffement climatique bi ak yooyu yëpp tey jii kenn ku nekk jàpp nga ni tey boo ci liggéey la nga war a liggéey jàpp naa affaire bi mën na war a dellu ginnaaw ba inondation yi ñu jàpp fan yi mën a siiwulee wàññeeku moo tax la municipalité jël ay responsabilités ànd ko avec les services déconcentrés de l'État pour que ren ñu jël 5 millions pour mën ko def ci affaire reboisement mais ni ma ko gisee tey jii ak ni wa acteurs yëpp taxawee ak doomu Diourbel yi génn association génn am naa yaakaar bu déwénee il faut ñu yokkaat budget bi parce que li ñu ñoom ni ma ko gisee vraiment dafa am solo lan mooy ndax état nag moom du defar état day gunge rek mais reboisement tey ak liggéey bu mu mën doon ñun dañuy créer les conditions mais population bi ci boppam ñoom ñoo koy liggéey kon donc di wax ne encore citoyenneté bi nga xam ne nit ñi wane nañ ko engagement bi ñu wane ne xam ne seen dëkk kenn du leen ko defaral tey ñoo koy defar moo tax ma ñëw aujourd'hui pour encourager leen remercier leen encore ni ñun ñu nañ nekk seen ginnaaw nekk seen wet pour que vacances yi ngeen ànd ak dëkk bi ñu ànd ak yéen accompagner leen ñu defar ko di invité yeneen association yi aussi ñu dugg ci surtout association nawetaan yi football bi baax na mais nañu reboiser nañu di nettoyer ñax yi nekk ci koñ yi jot nañu bay ko kenn duñu ko bayal te yaatu na mais kenn ko mu di jàppee ne la ko war moo ko war defar je pense pas dinañ ci génn mais en tout cas yéen moom li ngeen taxawee rafet nañ ko bu baax ñu ngi leen ci encouragé leen xam ne dinañ nekk seen ginnaaw nekk seen wet ba di si déwén ñu teel a préparé wu teel a organisé wu ay camp de vacances ak yëpp ñu mën ko def ren def ñoo bett ba ñu def nii mais da ngeen liggéey ak Cekura on fera tout pour vous accompagner ci vacances gi yëpp lu ngeen bëgg daal nañ ci ànd ak yéen parce que vraiment suñu xol seetlu guy ci ni ngeen taxawee di leen gërëm di leen sant di leen wax ni tamit journée bi tamit lancement la rek mais soirée tudd na ko par exemple de ay 15 ou 20 sites yëpp nañ ko liggéey léegi nag jëmbat ba pare baax na
waaye suivi dafa am solo jëmbat ba pare mu dee loolu baaxul kon suivi bi aussi nañ ci taxaw bu baax ak lieutenant bi ak ñun pour que ak comme ni mu ko waxee léegi dina ci delluwaat moom ak suivi yëpp ñu ànd ak ñoom ñu di ko liggéey parce que ñoom ak soirée ak yéen ñoom ñoo am xam-xam bi ñun amuñu xam-xam bi ñoom ñoo ko am kon nañ ko suivre te borom kër yi tamit ak nit ñi tamit ñu jéem a téye xar yi jéem a accompagner programme bi parce que leen nit ñi bëgg tey population bu ñu ko accompagner wul du dem kon kenn ku ne sa buntu kër la fa nekk ci garab boo ko sàmmee toppatoo yàlla mën na def di si déwén garab yëpp nañu mën a dund te bu ñu dundee rek day bokk ci luy dundal luy jeexate suñu dund dëkk bi dina rafet mais alors aussi ku fi romb da nga gis ni Njaaréem vraiment nit ñi taxaw nañu pour def reboisement te loolu lu am solo la